dafay yokk jamono ji aussi. yow bàyyi ma ak saa apprécier ko bàyyi ma ak saa apprécier wu ma ko apprécier wu ma ko. maay apprécier yow no Sénégal waaw maam waaw ku moom appréciation maam man maam moom sama appréciation yaa mu neex la nga ne kenn daa neex na ma waaw mu ngi noonu neexuma lim indi teg ko bëgguma léegi da nga ma ciy dóor monsieur borom jàllaabe bu rafet bi Bécaye Bisou tu vas me frapper dans tout mon intelligence me fait ce que je parle ce que je veux et tu me dis c'est bon Bécaye Bisou dëkk bi nag neexatul de lim indi neexuma bu ko defoon sax 10 ans cukkuma peine de mort lañ wax ñun criminaliser ko ñun moom lañ bëgg te it dañ ñu koo diggoon waaw moom lañ bëgg te dañ ñu koo diggoon ñun bëgguñu ay 5 ans ay 5 ans boobu tey mën nga koo tëj mu génn dem feneen continuer li continuer ko xam nga kañ ngay tëj 5 ans ki jiiñ nit góor jigéen te wóoru ko waaw jiiñ nit góor jigéen ci bañ ko jiiñ nit góor jigéen ngeen bëgg mu neex mais loolu moom procédure de loi bi wax na ci je sais foofu xam nga jël ko ne pour réel 5 ans ci kaso bi nit ñi di gis ni kii dafa jiiñ nit góor jigéen moo tax dinañ xam parce que tamit foofu dafa jar a taxaw gaa yaa ngi xool Bécaye bu civilisé Bécaye bu bëgg boppam góor jigéen gars yi dañoo soxor ba dañ ko maanaam bëgguñ gars yi bëgguñ sax ku set waaw c'est ça ñenn ñi soxor nii bëgguñ ko set bëgguñ ko free benn Bécaye bi nga xamante ni c'est un beau gosse bëgg boppam xam boppam xool sol lu rafet xëy ñu neex correct da ngay gis koo xamante ni mu ci koñ bi wala ñoo xamante ni maanaam safuñ da maanaam loolu rek lañ xool jéppi ko xamuñ ko dara ñooy toog naan moom góor jigéen la fii kooku da nga koy jël nopp ko ci kaso bi 5 ans nit ñi gis xam fii wax jay fi nekk rek ñii góor jigéen nit ñi xam nañ leen ñii doon ay lesbiennes nit ñi xam nañ leen liste bi nee nañ génn na ay waay na mel ni délibération bac na mel ni délibération bac as nañ woo ñi passable ñu xam ko assez bien yi ñu xam ko médiocre yi ñu xam ko mention yi ñu xam ko il est l'heure son nañ waaye toog nii mais peine de mort moom daa doon loo xam ne tey dañ ko yàgg xeex di ko xeex loolu moom du fi mas a am dañ koy xeex mais du mas a am dañuy wax nii rek mais peine de mort moom du mas a am mais war nañ ci taxaw parce que déjà c'est sénégalais yi ñoom ñoo koy réclamer sénégalais yi ñoo koy wax waaye lan moo gën a métti ray nit tey ku ray nit dañ laa waroon a rey mais ku ray nit dañ lay tëj ci kaso gi bàyyi la fa mais loolu crime la dañ ko criminaliser tey à tout moment mën nañ la non di nga tëdd minimum 10 ans waaw mu ngi mais dañ la waroon def ku ray nit ñu ray la waaw mais nag xam nga nag suñu noonu attends nous sommes dans un pays lay bëgg naa ko moom ku ray nit ñu ray la mu ngi noonu da nga mën defi peine de mort ku ray nit ñu ray la kon affaire góor jigéen yi duñ ko def peine de mort te déggu dañuy wax ba sonn góor jigéen borom ñaari tur yi ici Sénégal c'est toléré borom ñaari sant yi c'est toléré giw ni mooy borom ñaari sant yeneen góor ñi borom ñaari tur giw ni ñooy borom ñaari sant c'est toléré kuñ ci jàpp déggoo maa la ko wax fii ñu jàkkaarloo xoolal képp koo xamante ni ci ñi dañ leen téye ci ngóor jigéen rek lañ leen téye biir too dañuy génn xam nga lañ la ñuy wax feebar ba ci ñun xanaa xamoon ñun ba ci ngóor jigéen gi ñun abusé wuñ ñun waxuñ ci de man boobu ban tey yéen a ngi dégg samay kàddu képp koo xamante ni dangaa toog ba mu neex ngay dund góor jigéen yaa xam sa vie privée la waaye feebar ba nuy wàllante moo tax nit ñi di wax à 100% loolu nañ ko bàyyi xel waaw ci loolu sax moom mooy les cadres de Ahmed Khalifa Niass moom il paraît que cautionné wul li nga xam ne mooy mbir mi peut-être li mu apprécié wul mooy feebar bi ñuy wàllaate mu nekk sorti boo xamante ne nii xam nga Ahmed moom gars yi dañu génne fii mu génne moom fa ku neex mais lam ca wax toxtal ko ci bokk na ci réew jullit yu gën a màgg jamono ji ci réew mi ñooñu ay góor jigéen lañ donc buñ ko xeexee tey tamit suba est-ce que dinañ ko mën a garanti judd na sax ay réew yu bëri réew yu musulman yu bëri yoo xamante ne nii ay góor jigéen ñoo ngi fa fees dell mu nekk loo xamante ne nii nit ñi xaaruñ ko woon ci Ahmed bon
en tant que un kilifa diine entre guillemets koo xamante ne nii diine moom ku ko ci wax xam nañu am na ci xam-xam bu yaatu yaatu si sa kesa na nga apprécier sortie ki nga xam ne moom mooy Ahmed Khalifa Niass. Bécaye mbir boo gis bokk ma ci moo ci gën tey man ni mu waxee. nanguwuma ko. ok tey na France am na Italie am na feneen ak feneen am mais buñ dégg Sénégal am na parce que lu bon la baaxul tey kon moom bu mu ko dëggal may ñenn ñi fit parce que ni mu waxee ki ko dégg da ngay xam ne kii dafa may ñenn ñi fit ci benn côté. may leen fit weesuwul mu naan affaire bi pour affaire borom ñaari tur yi garaawul nañ wax ci li nga xam ne mooy ci feebar mais borom ñaari tur yi l'islam araamal ko yow nga ne affaire yooyu noonu garaawul nañ wax ci li nga xam ne mooy feebar bi parce que am na réew yu ñu gën a kawe te am nañ ko mais bokk ma ci moo gën ci laa bokkoon. ok donc Sénégal daal bu mu bokk ci li moo war loolu du waxam tey loolu waru koo wax ci sama gis-gis waru koo wax. Ahmed nag li mu war a rek la wax Ahmed moom. mu ngi noonu nit ñi dañuy jaar fii moom mu jaar fii mais tey ak lu mënta xew tey bu ñuy xeex dara àndal ak nit ñi nga xeex bii nit ñi di xeex mais bul may fit ñenn ñi am na mën na nekk waaye lii tey booy xeex lu bon xeexal lépp lu bon mais bul wax da ngay xeex lii bàyyi lii déedéet lu bon la sida lu bon la borom ñaari turi lu bon la nekkee bokk xeex ndoon yépp mais buñ xeex borom ñaari turi bàyyi borom ñaari turi xeex sida ñaar yépp bon ñaar yépp xaraam tey lu mu waxee ni du waxam du waxi kilifa du nii la war a waxee mu ngi noonu. non. waaw. Ahmed nee na attey ku góor jigéen. dóor la te boo koy dóor sax say loxo warul dem ba ci kaw a kaw sa pourtant warul feeñ. da nga koy caw rek nga bàyyi ko mu dem. mën na métti mais pas nga yëkkati sa kaw mel ni kuy dóor mbaam wala kuy dóor kii. loolu may atte bi am na yu gën a pire yooyu te dee sax am na ci réew yoo xamante ne réew arab yu gën a yi nga xam ne ñoo gën a màgg affaire yu gën a ràññee ci diine loolu am na fa ñenn ñi jàpp ne day dooleel wala da leen di faute mu nekk situation boo xamante ne Sénégalais yi jël nañ ci ay position quoi. waaw maa ngi koy jaar bu baax a baax suñu kilifa googu Ahmed Khalifa Niass. di jàmbaar waaye tamit di borom xam-xam bu sell. doon nitu diine. ndax nag yàgg nañu dimbali ci yu bari te muy tawfiix. xam nga ki la wax indil la téere indil la àddina. waxu la ay waxam. chaque jour dama koy faral di wax ñun nag dañuy demee émotion ñun ba mu ëpp des fois ci yu bari kooku daf la wax ab àtte. indil la bu lay indil da lay indil aaya indil la li nga xamante ni moo di addil la. xam fu mu ko teg xam nga téere yi dafa bari ñun nag ñu ci ngiri imam Malik te ngir yi bari na te ngir bu nekk téere la te c'est exécuté baax na xam nga ñun tawreet injil yooyu yëpp ay téere la waaye ñun dafa am fuñ focus rek ba foog na buñ indee beneen luy nduru xam-xam ci feneen wala leneen dañ koy soofantal parce que suñ jàng ak gufa moom la indil àtte ki la indil àtte indil na lu leer ki la nañ defee ni nañ defee nii man ku ci nekk rek damay xool fi muy waxee sa dimension spirituelle moom mu ngi leen di xamal ni fi mu waxee je suis d'accord fi mu waxee xam nga lu tax dafa wax ni leen maanaam développement Sénégal mën na développer à 100% te ñi terewul ñoo développé ne leen waaye feebar bi nga xamante ni day wàlle tere nañoo développé ndax bu wàllee kii wàlle kii ku wérum na liggéey man damaa gis ci waxtaanam nit ku honnête mooy yéen li ngeen di dund yéen a xam dundu leen ko man je m'en fous lijjantiwuma leen. mais ci réewum toon mel ni Sénégal tamit est-ce que tu trouves que ni ay góor jigéen ngay tal naan duñu leen seen dund vie leen seen vie je suis vraiment désolé mais nous waa léegi pas léegi nag man mi dama koy wax sànq rek wax naa ko. waa mais dama ne muy yow muy moom muy kenn ak kenn ku ko wax je parle pas yow kese ak kenn ku ko mën a wax. waaw ci réew mi toll nii. waaw léegi nag dafa am loo xamante ni Bécaye li ma la waxoon sànq buñ ko jël fii teg ko fi Ahmed Khalifa Niass lim wax
ci dëggam la nekk te kenn du ci daw yota vie privée la moom la pourquoi ne par force rek liñ bëgg mu wax lay wax fuñ ko teg non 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 majeur et vacciné doon kilifa xam lu baax xam lu bon mais ni muy waxee ci internet xam li yàlla wax mu nekk ñu xam li yàlla waxul influencé ñëpp mooy man it ni may waxee ci internet bi yow ni ngay waxee ni kii di waxee ci internet bi ku nekk ki lay influencé man kenn du ma influencé man kenn du ma influencé ok tey jii lu mu wax bu tegoon fii ay xal ne la dëgg ci doo ci dëgg dañ bàyyi dof lu dafa wax lu leer nañ teg ko fu leer ni mbir mi dëgg-dëgg xam nga dama wax leen loolu maanaam nit ñi amuñ maanaam des fois duñ jéem a xool dégg mu ngi leen di wax ni yéen boobu ban tey lii ñu ngi ciy daw 100% amuñ ci dërëm mu ngi leen di xamal ni ñii ñuy jiñ góor jigéen bu dee góor jigéen ak góor jigéen léegi ñu nekkaat seen jàmm ak salaam waaye nañ lijjanti ñun feebar bi ku ci nekk ni nga bëgg a déggee sa raisonnement ku ci nekk ni ngay raisonner xam nga lan moo doon ñam lan moo doon bon ñu ne kii de dañ ko laaj ci affaire bi mu wax ci lu ko neex sànni mais lii góor jigéen jël na ko teg ko fële parce que ngóor jigéen bi safu yoonam nekku ci am na ci droit lu mu doon kilifa nit la ok lu mu doon kilifa nit la am na ci droit analyser lu ko neex waaye li ko ci ñor wax na ko la na ko ci ñor feebar bi pourtant feebar bi moo ñor ñëpp léegi nii rek man wax naa la ko nee naa la ngóor jigéen géeg loolu seen vie privée la moi je m'en fous mais feebar bee doy wax feebar bee garaaw xam nga lu tax bëri na man je vois que ni non da ngay banaliser affaire yi parce que si tu dis que seen vie privée la man je trouve que tu donnes les gens que nekk ni vie privée c'est am na mais vie privée am na mais am loo xamante ne ñun suñu culture tu crois que damay non dafa am loo xamante ne man je suis pas d'accord avec te ni mu waxee mooy maanaam bàyyi ma terminer bàyyi ma ñëw xam nga tam wax loolu xam nga ñun dañoo nekk ci réew moo xamante ne ni dañoo am ay culture non te suñu culture ak suñu valeur ne nous permet pas à certaines choses donc si tu vis boo waxee vie privée rek maandu am na quoi te mbir mi waruñ cee maandu dañ ko war a xeex dañ cee war a kenn ku ne ci war a joxe li nga xam ne moom la mën pour ñu jóge situation bi il faut pas dire que c'est son vie privée